asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Jama TV ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu suñu invité bi di ko jéggulu bu baax ci retard bi parce que waroon nañu démarrer depuis 20h ba léegi donc dañu amoon ay jafe-jafe tuuti rek ñu ngi koy jéggulu bu baax waaw di nuyu Cheikh ci sama côté di dalal aussi suñu invité di ko dalal bu baax ci émission bi di ko wax nag léegi mu présenté wu pour ñu gën a xam moom mooy kan ñu déglu suñu invité mu présenté wu. asalaamaaleykum waa Jama TV maa leen di nuyu di leen sant di rafetlu invitation bi di mu nekk loo xam ne lii lu ñu itteel la te bokk suñu wàllu liggéey di présenté wu maa ngi tudd Ibrahima Ndoye Wade di couturier formateur di directeur de Khalima Couture bokk ci fédération nationale des professionnels de l'habillement du Sénégal bi nga xamante ne Goraaj moo ko jiite xam ne fédération bi ñu ngi ko créé woon depuis 1994 lañ ko créé woon donc ñu tegoon benn plan d'action bu su xam ne bi moom la ñu war a liggéey plan d'action bi mu ngi demoon ci wàllu formation la ñu jëkko teg parce que dañ ne dëkk bi muy Sénégal tollu na foo xam ne fii nit ñi amatu ñoon formation ci dara parce que métier mi sur le tas lañ ko jàngoon te pour nga yokk sa xam-xam ci wàllu liggéey il faut nga am formation dëgg la ci la ñu ci plan d'action bi ci la ñu amee benn après suñu premier congrès 95 ci la ñu amee benn convention ak la coopération française ñu financer une valeur de millions pour ñu former des formateurs au Sénégal yoo xam ne ñooy les formateurs là ñooy représentés dans la sous-région donc yàlla def man ci laa bokkoon ci formation bi boobu ba ma génn am suma diplôme technique de formateur bi ñu tëralee loolu ba pare it dañ ne comme que loolu ak jàll na it il faut que ñu teg benn centrale d'achat parce que boo amee formation il faut nga am centrale d'achat boo xam ne bi dina mën approvisionner des machines parce que jamono yooyu machines yi ñuul moo fi nekkoon machines yooyu si la ñuy jógee fexe nuñ ko fi jëlee si la ñu am benn mission bu ñu teg boo xam ne bi dafa dem Chine ñu dem xool machines yoo xam ne dina adopté wu par rapport ak suñu secteur bi alors moom la ñu jéem a ut ba indi ko alors booba prix bi mu ngi doon jar 400 000 francs ñu fexe ba wàññi ko ba muy jar 150 000 donc loolu donc c'est la réalisation yi nga xam ne si lañ def si plan d'action bi ñu duñ paree ñu teg benn mutuelle de crédit d'épargne boo xam ne bi leble nañ fa si ay millions si membre yi macha allah présentation bi rafet na te ku la gis xam ni franchement métier bi du loo faraatu loo jàng la waaw donc comme présenté wu nga may présenté sama frère sama xarit koo xam ne fii mooy place am tey mu seede ma place bi waaye dinañ gérer incha allah waaw muy Cheikh Tidiane Diouf li ñu ko yàq rek mooy sant bi moom neexul waaw Cheikh Tidiane ñu ngi lay présenté nga présenté wu sa bopp. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatuhu mbokku téléspectateur yu Jama TV yi nga xamante ne ñoo ñu saxoo di seetaan di wax ne du ñu guddal rek parce que tey on a une très grande satisfaction nga féetee foofu tey nar ñu di cabaxal question yi et consort mais tamit ñu ngi jël suñu néew di ko jagleel ki nga xamante ne moom parce que man président rek laa koy wax parce que xam naa dayo aussi moom muy Ndoye Wade di kilifa ci biir Wakaam tey ñu nar a daloo moom actualité Sister Eva maa ngi leen nuyu bu baax a baax. waa Cheikh Ti ñu ngi lay fay di rafetlu présentation bi
donc tonton Ndoye ñu ngi lay dalalaat bu baax di la wax ne kër gi sa kër la li ñuy jégalu rek mooy retard bi donc ñu ñëw ci li nga xam ne mooy actualité instant bi ci jamono bi di benn école boo xam ne dafa nekk Yoff donc école bi xale yi dañu gis ni ñu ngi tëj ba pare di yàq fenêtre école bi di yàq classe yi ñu wane ni xale yooyu tey yoon topp na leen ba am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ leen donc ñuy laaj en tant que yow parent d'élève en tant que kilifa donc balaa ñuy laajte question bi sax dañuy dugg ci élément bi pour nga gën a comprendre lan la ñuy laaj ci élément boobu ak lan nga ci indi sa participation ci comme koo xam ne parent d'élève nga kilifa nga mën nga ci wax donc muy élément bi nga xam ne moo nekk Yoff ci concernant les élèves yi doon yàq classe bi ci lycée bu Yoff bi quoi waaw daa mel ni boobu la parce que àdduna bi léegi moom boo seetloo saccage bi dafa bëri waaw mais buñ seetaanee élément bi rek di nga gën a comprendre dinañ xam liñ ci nar a wax en tant que consultant wala chroniqueur quoi. Voici ce qui reste de la fameuse salle de classe du lycée Ousmane Sembène de Yoff, des lieux vandalisés par un groupe de 16 élèves d'une classe de 4e. On n'était pas au courant de tous ces dégâts qui étaient dans notre établissement. C'est anormal. Nous condamnons fermement ces actes et nous demandons nos chers camarades de ne pas faire ces actes. C'est pas correct du tout. En plus, c'est déplorable. En tant qu'un élève, il doit être discipliné, correct en classe. Nous devons protéger notre établissement pour nos sœurs et nos frères qui viennent après nous. Les autorités scolaires et les parents d'élèves informés ont anticipé par le dépôt d'une plainte contre X pour actes de vandalisme, de violence, de vol et de menaces. J'ai été choquée de voir que certains de nos élèves avaient commis de tels actes de vandalisme. J'ai informé l'IA, l'inspecteur d'académie, qui est mon autorité hiérarchique, et par la suite j'ai rédigé une plainte contre X que j'ai déposée au niveau de la gendarmerie. Nous lançons un appel aux parents pour que pareille chose ne se reproduise plus. Au-delà de l'éducation que nous dispensons à ces enfants, il y a en arrière-plan l'éducation des enfants au niveau de la maison. Une délégation du ministère de l'Éducation nationale, conduite par l'inspecteur d'académie de Dakar, s'est déplacée pour constater de visu les dégâts occasionnés par ses élèves. Sadir Nia annonce des mesures disciplinaires pour sanctionner les fauteurs. Que c'est le fait en fait d'une minorité d'élèves. Ils sont 16 à avoir été formellement identifiés sur les 2500 élèves que compte effectivement cet établissement. Mais malgré tout, comme j'ai dit, nous allons gérer de la façon la plus responsable possible cette affaire pour que, effectivement, pour que ça ne puisse pas prendre les effets de ce qui s'est passé effectivement l'année dernière. Face à ces actes de violence et de vandalisme notés souvent dans les établissements scolaires, les autorités académiques ont promis d'être fermes et ne pas du tout lésiner sur les mesures coercitives à prendre contre les élèves fauteurs de troubles. waa kon ñu dellu si waat ci plateau bi tonton gis nga li ñuy laajte mooy ci école bi nga xam ne xale yi dañu tëj ba pare yàqate fenêtre yi école bi yàqate classe yi ba ñu jàpp ci ñoom ñu mat 16 personnes yoo xam ne identifié nañ leen ba yoon teg ci ñoom loxo donc loolu en tant que parent d'élève nooy jàngatee loolu ndax tamit buñ nee école jàng ba pare defe naa am na leneen lu ñu war a gën a séntu ci élève que dem di yàq li nga xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp te ëllëg si biir tamit suñu seen parents yi ñoo koy cotiser waat pour fayaat ko pour ñu mën ko defar donc loolu loo ci sànni si ay kàddu. waaw loolu day dinaa si sawar en tant que parent d'élève en tant qu'éducateur aussi. parce que quand on dit formateur éducateur nga. donc li ma si jëkk a wax mooy. faute bi. parents yi laa koy jëkk taxé parce que ñoom ñooy première pionnier bi nga xam ne ñoo war a éduquer seen doom d'abord. am na solo parce que parent bu ne boo defee la nga war a def sa doom du xalaat bay génne bay defi naka sudul noonu parce que acte de vandalisme yi moom il faut ñu indi ay punitions fermes pour que mu jóge fi parce que lu mel nii la muy entraîner ëllëg mooy leneen parce que mooy entraîner agression yi si biti mooy entraîner leneen ak leneen te
éducation bi aussi war na am amélioration bu ñu si def au niveau national. parce que war nañ indi éducation physique morale yooyu yëpp war na dellu si parce que yooyu yëpp bu dellu see dina permettre xale yi. au moins ñu mën a am au moins benn sens de responsabilité boo xam ne bi dina leen permettre. ñu mën a xam ñoom ñooy kan d'abord. parce que xale yi dañu xamagul ñooy kan parce que li ñuy jàng ci école wóor na yow école bi la nga fa war a jëlee comme xam-xam moo la war a jariñ say waajur jariñ say njaboot ëllëg nga ñëw saccagé ko donc il faut que ñu jël ci ay punitions fermes. man de mon avis c'est ça. te parents yi revenir aussi xoolaat aussi seen njaboot. parce que ñu parents yu bari dañu délaissé. seen njaboot duñu am ñu benn surveillance seen doom. dañuy bàyyi parce que nga yor sa doom heure bu ko neex lay génn. heure bu ko neex lay tëdd. alors sans pour autant que nga yow en tant que parent d'élève nga xool loolu. bàyyi sa doom bu ëllëgee nag bu koy nga naan suma doom yi nangam te loolu yëpp. lu fi war a mën a jóge la. dëgg la mën a jóge parce que dañ koy retourner naan état mais état n'a rien fait sur ça. dëgg la donc loolu daal laa si amoon lu ma si. voilà waaw tamit comme li nga ci wax moom am na solo. waaye gisoo ni tamit élèves yi xale yi laay wax sax ndax du ma ne élève rek yar des fois ci biir kër gi da ngay gis parent bu yar doom ba sonn mais bu génnee mel ne neen dama xamul nag ndax ci mbedd mi la. wala ci biir kër gi la wala fan la mais des fois nga gis ñoo xam ne dañuy def seen kéemtalaay kàttan pour yar seen doom. loolu lu am la. mais nag mooy li may retourner waxaat rek. yar boo ko defee sa doom na nga ko war a yare. du xalaat bay génn ba mbedd mi du ko yàq. dëgg la. parce que yar bi sa kër gi lay jëkk. base bi parce que ñun ay nitu di musulman la ñu. bu dee boo xoolee les chrétiens nañu yare catéchisme ba ñu doxal ñun ku si juddu sa papa jàng dugal alxuraan nga jàng parce que loolu yëpp dafa nekk loo xam ne daf lay jox beneen sens boo xam ne bi si sa biir du la permettre yow ngay defe leneen parce que yar boobu da nga gis sa waajur di doxale na parce que bu fekkente ne da nga yor waajur woo xam ne yoonam nekkul si dara lu ko neex lay doxal mais yow boo ñëwee da nga naan man it lu ma neex laay def. wax dëgg la moom. te loolu daf fi bari. bëri na fi. waaw daf fi bari. parce que waajur yu bari dañu daw seen responsabilité si seen njaboot. te loolu moo warul. nit ki jusqu'à la fin de tes jours. sa doom yaa ko war a assuré. dëgg la yaa ko war a assuré. dëgg la ba mu major ba yor jabaram mën a yor kër nga door ko te taw du tax sax nga libéré ko. dëgg la. parce que man mii jusqu'à nos jours si actuellement. si kilifteef laa ne. dëgg la suma papa nekkatu fi su may dem mais suma grand frère ngi fi. mu nga France mais chaque jour nee naa la daf may teg fa moo ma teg bu ma waxee mu ne ma ni nga waxee war a waxee nii nga war a doxal nii nga war a doxal. dëgg la waaw comme que ñun ñoo ko mën a def extrêmement xale. te man si loolu laa yar sama njaboot aussi. si loolu laa leen yar. am na solo léegi Cheikh dañuy ñëw ci yow rek en tant que chroniqueur am nga ci loo ci sànni li tonton bi wax moom jamono bi léegi gis nga élèves yi ni ñuy doxalee waaw gis nga da ngay gis sax école tëj ñuy sànni seen cahier yi sànni seen big yi kontaan ci école bu tëj donc man dama yaakaar ni képp koo xam ne da ngay jàng pour mën a ëllëg nga doon dara war nga gën a sawar ci jàng que ngay doxalee benn façon bi yow noo gisee élément bi ñu dugal léegi. waaw sister maa ngi lay ziar bu baax di la baaluwaat ak di la baal. di wax ne tamit ta question là am na solo quoi. parce que tey malgré posture ki ñu invité. mu jëm ci lépp lu jëm ci couture ndax actualité. mais dañ siy gis ne tamit faw ñu waxtaanee li xew ci réew mi. te lu xew ci réew mi du weesu ndaw ñi d'abord. parce que ndaw ñi ñooy ŋànk réew mi ëllëg. dëgg la daa am constat bi ma def constat bi lan la. maanaam benn mbir la boo xamante ne. koo si laaj premier argument majeur lan lay doon maanaam je ne suis pas du tout satisfait de ces faits là quoi kontaanuma si muy man koo si interprète loolu lay wax. mbir mi muy loo xamante ne mën nañ jàpp ne comme Sénégal nee nañ benn gàll la. mën nañ war a mën a jàppale benn mbir mu xew si famille la donte affaire éducation la. dëgg la mbir mi muy xew ci famille bi kan ak kan ñoo ko ŋànk muy de un ki jur muy papa yaay. deuxième chose mu ñëw ci ki nga xamante ne dañ bàyyi ñëpp ñëw defaral la formation ne la teel a xale yi. indi la ko muy l'enseignant d'abord.
mais aussi enfin muy état mu am si responsabilité donte nag boo ko faram-fàccee dalay leer ne donte yaay bi dara la si enseignant bi dara la si mais la responsabilité majeure dañuy jël yëpp ŋàdda ko ci kaw état. waaw lu tax état. non parce que xam nga lu tax état. dañ ne boo xesee ba ne fal leen ma buñ la falee. ginaar bu dee sax ci dëkk bi ci sa responsabilité la. wala melentaan sax bu dee ci sa responsabilité. parce que nguur moo mel noonu. yaay mu am na solo papa am na solo. mais état bi bu mu la waxee ne waxuma ne moom moo def défaillance totale bi mais responsabilité bu ñu koy ŋànk. moom si war a mën a jël ay pexe pour loolu dakk léegi nag problème bi xam nga xale yi léegi lan la. man dama wax ne lii yëpp man pour man déwén di ngeen gisaat un fait bu gën a extraordinaire. parce que Sénégal lañ nekk. daaw lañ fi gisoon Khadim Mboup il est un étudiant boo xamante ne il était excellent dans tous les domaines et tous les sujets ñu gis mu déguisé wu comme ngeen baal ma mun nañu wax déguisu jigéen. dem defi des fraudes concernant au baccalauréat. loolu. ren ñëwaat du gis ay xale yoo xamante ne ils n'ont même pas kenn xale yi def lii kenn amu si 21 ans. léegi ñun c'est-à-dire tubaab bi moo ñu nax tubaab bi moo ñu gëmloo ne maanaam. xale bu xesee am 21 ans dootoo ko dóor yat ou pas. maanaam ay ñoom koccu barma mag ñu njëkkee daa am lu ñu fi bàyyoon. saccage bii nii bu fekkoon am na ay discipline yu jiitu. comme suñu Ndoye Wade ni mu ko waxee. maanaam. ñu jël des éducations moraux. jël éducation maanaam civique. ñu koy incarner ci xale yi mais malheureusement dañoo dëkk ci dëkk boo xamante ne boo laataa ngay am 6 mois politique bi ngay njëkk a gis ñuy marche ay place de l'Obélisque. kon xale yi dañuy jàpp ne. loolu rek moo war a am mais nag nga baal ma fi may daanele mooy. rafetlu ma pénalité yi état jël parce que état. ñun ñoo ko fal. état jékkuwul un beau jour dond ko ci maamam. wala état tamit du lu muy dond ci ay baay quoi. du loolu ñun ñoo fal état. kon état bu demee bay jël ay mesures bu mu jël les parents d'élèves daal di wax ne ñii ñooy fay xaalis bi loolu bu fekkoon man mun naa wax ba président dégg ko wala keneen ku leen jege. lii du mesure boo xamante ne day defar affaire mais da koy yàq ci gàttal daal loolu. rafetlu nañ li nga indi daanaka booy xool yaa tonton bi yéen a yem lu ngeen indi parce que moom éducation la indi de base mooy parents yi donc comme moom am na solo trop ci li mu wax donc ñu xool loo ciy dolli waa tonton pour ñu mën a dem ci beneen élément. waaw li ma si dolli rek mooy fi mu daaneel rek parce que état. lépp si responsabilité am la ne parce que éducation bi am na. lu si am nay manquement te manquement yooyu bu fekkoonte ne teg nañ ko lu bari dana gën a changer. comme yan ak yan lañ war a teg. mooy xam nga mooy li ma la wax rek. éducation physique. morale. yooyu yëpp. dañ ko war a delloosi si école bi. dëgg la. te loolu amatu fi. dëgg la. parce que loolu bés bu fu tegoo. état am na yoo xam ne yi dana kii parce que xale yi léegi. déjà réseaux sociaux yi ak télévision yu si bëri dañ leen kii te lépp nag photo parents yi dañ si ne mën ñu si génn lu état war a def ndimbal na si fekk loxol borom waa dëgg la parce que yow yaa jur sa doom yaa war a yar sa doom état buy yarit dana am nu mu yare mais yow yaa war a jëkk a yar ba sa doom bu demee am na loo xam ne lii du ko fa fekk ba muy dox naka su dul noonu. dëgg la donc xale yi loolu rek moom mooy sauver suñu éducation bi du leneen. dëgg la parents yi il faut ñu jël seen responsabilité. dëgg la mën a jàppale seen i doom. parce que bu ñu jàppalee seen bopp lañ jàppale. parce que ku sa def doom def naka su dul noonu. yaa ji ko sonn ba kenn laa sonn. waaw li nga wax am na solo comme li ñu wax ndimbal na ca fekk loxo borom ndax base bi yëpp ci biir kër gi la. d'abord bu ñu demee école mooy complété li ci des nag suñu borom la waaw mag di bañ a bàyyi xale yi rek di gën a teg suñu loxo ci ñoom waaw léegi seeti loo ci sànni. waaw man du ma si sori à tout moment parce que dañ ko seexal borom xam-xam boo xamante ne. te nee nañ ku lañ njëkk def ëpp lay sagar. comme moom dañuy doylu ay waxam. kon mais daal ku ne na ràññee mbir mi sa responsabilité. loolu rek la papa ji na xam taxawaayam yaay bi ak enseignante bi. parce que dañuy wax ne on ne peut pas réformer l'éducation à l'absence de l'enseignant ou des professeurs. kon ñoo ko ŋànk daal. mais état bi tamit na xam li tax ñu fal ko tamit. parce que am na si responsabilité xale yi gën a yaru xam ne njàng mooy lépp. waaw loolu dëgg la Cheikh Ty du ñu jóg ci actualité ba léegi
ndax itam defe naa deuxième élément bi ñu war a dugal di nga ci am bu baax loo ci mën a sànni parce que tailleur la te defe naa koo xam ne yow enseignant jàngalekat nga di nga xam ndax loolu lu tegu ci yoon la wala di ñu ci indil ay leeral bu baax muy tailleur bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ñu rey ko ci anam boo xam ne moom ak clientam la woon ñoo jote woon mu ñëw amuñu dara lu ñuy def lu dul ñi ngi naan dañ ko sànni xeer ba mu dee ñuy ñaawlu tamit fee bi di wax nii rek buñ demee ba tollu foo xam ne tey ci jamono bi diggante tailleur ak client am ñuy séq loolu ba lii di ci am dañuy teg élément bi après bu ñu ñëwee ñu gën a jàngat ci loolu. dimanche la amoon ci ay 21h 22h. dimanche bi passé. dimanche bi déedéet. ba ca topp depuis boo am na 15 jours. ci la arrivé ñëw daa moom nuyoowul sax daa ñëw dugg ma am si samay ñaw sama ñaari ñaw yi indi laa la tisi yaa waxoon ne danga may ñaw robu ngaal bi may ma ko ak ni muy waxe waxi xamatuloon tegginu wut respecté wut ki ko war a ñawal après bi mu waxee ak moom noonu ñu xaw a jaxasoo ci wax ci biiri wax da ko ne léegi bàyyi ma yóbbu samay ñaw du ma la fay sa 4000 feeg ñawaloo ma robu ngaal bi parce que yaa waxoon ne su ma ko indee nga may ma ci la ko ne léegi danga may fay 2000 francs ma ñawal la ko mu ne ko du ma la fay te damay yóbbu tisi ba nga ñaw ko ba pare may doog indi sa 4000 francs ci lañ commencé mu toog ba tey sa waay daa coiffé bara sax yàlla xam na ko ma koy dal ma ko naan sa waay bàyyi ko muy wax du dara bul xeex bul def dara bàyyi ko noonu mu wax mu tiim gaayan bi di ko wax ay da ngaa ñàkk jom di commencé xas quoi di wax ay avancé woo depuis ba nga nekkee ci atelier bi ba tey sensé woo defoo nangam wala yooyu zaari wax nga muñ loolu maîtriser mu ne téye tisi yi di ko yóbbu ci la gannaaw bi jàpp tisi bi diiroog moom na ko wax dëgg tisi yi mënoo ko fee jël te joxuma sama 4000 francs muy dogu naan du ma la jox sa 4000 te ñëwaloo ma lii dinaa ko yóbbu mu ne ko léegi fay ma 2000 francs ma ñëwal la robu ngal bi mu jeex nga yóbbu say tisi ma jël sama xaalis coow li jeex nga bàyyi ma après ci la affaire bi jaxasoo suñu tante yi dégg fii génn xam nga di wax femme bi ku ne wax na mënut a arrêté ku ne wax na moom jënawul lu dul yóbbu tisi bi moom loolu la gis yooyu la gis gisatul leen wallaahi ba grand yi génn ñëw jàpp ndaw si dañoo jàpp ba mënatuñu ci dara ci laa woo sama benn xarit bu dëkk fii kooku gendarmerie la sax wallaahi dañoo yërëm wallaahi ci la ñëw ñu expliqué ko cas bi moom xam na lépp parce que moom ci lay liggéey xam na règlement xam na lépp ni mu demee mais ba tey sax defu dara femme bi mais moom arrangement la ñëwee quoi ci la wooyee benn copain bu dëkk ci côté pharmacie bi ci la ñëwee arrangé jàpp femme bi toogal ko fii même ñi doon jàpp sax da ngay dégg femme bi naan yéen ay seytaane ngeen commencé ay wax yoo xamante ne mën naa ñàkk ci la ko gars yi jëlee yóbbu ko këram déposé ko foofu ñu téye maam dalal maam après ci lañ ne tëj leen atelier bi ngeen ñibbi parce que femme bi nitu problème la après ci lañ tëj atelier bi nag ñibbi femme bi dem grand bi dem yóbbu toog ak moom saalam ñu waxtaan dalal ko mu wàcc après ci lañ ñëwee woo ma téléphone na ma ana maam ma ne ko maam mu ngi këram man wàcc naa mu ne ma léegi da ngeen di indi caabi atelier bi ngeen fexe koo joxe tiseem après ñu jox leen 4000 francs comprendre nga ñu tijji atelier bi jox ko gaayan bi ñaari grand yi doon arrangé ñu yóbbu ñawi après ñu jox maam 4000 ci lañ andi ñibbi quoi ci dimanche bi la ci guddi lool de bi ñu andee ñibbi nag maintenant après ba bët setee noonu femme bi daa demaat kër gaayan bi mais lu tax moom bi ko gaayan yóbboo dalal ko moom lu tax waxaatul problème beneen bi avancement njëgu daan tel avance 1500 avance tax waxu ko waxu leen ko mais daa bàyyi loolu mu set de bu bàyyi ba bët set mu analyser waat pour indiwaat beneen problème demaat ci kër gaayan bi bàyyi ba guddi jot ba ñëpp wàcc bàyyi ba ñëpp wàcc guddi mu dem ci kër gaayan bi maanaam di kër pour 1500 yu mu ko war a joxaat wallaahi loolu moo gën a critiquer affaire bi. léegi moom dafa fekki waat maam këram le lendemain. ci lendemain ba ca lëndi ja ca guddi ga bi fa gaayan bi reeree ba ñibbi këram ca la demee këram pour jëli 1500 ànd ak doomam bu góor bu naan Saliou. donc ñoom foofu lañ jotee. voilà foofu lañ jote waat nag gis nga fañ jote waatee foofee
gaan bi moom moo dëkk ak moom maam Cheikh bi après bi mu ñëwee nag la koy expliqué na xamal na ko ndaw si ñëwoon ne di jëlaat 1500 am. waaw ñoo ko gisandoo élément bi ñu teg muy lu doy waar lu tiis loo xam ne defe naa kenn waru ko séntu si diggante ki lay ñawal ndax tamit boo ñëwee di ñawlu fekk fa ki la war a ñawal defe naa jàmm rek ngeen war a mun a séq waru leen mun a séq bay dem si tey ki di si ñàkk bakkanam sori na trop donc tey ñu dalal fi koo xam ne moom formateur ci tailleur di ci cadre def ci lu bari nag te mën ci indi tamit moom moo ñu gën a mën a indi sax ay leeral ci loolu ndax it tonton noo jàngatee élément bi ñu teg léegi tamit ñuy wax rek képp koo xamante ne aussi bëgg nga dugg ci émission bi nga woote direct ci WhatsApp bi mu nekk 78 116 82 38 mooy direct bi ku bëgg a woote WhatsApp wala direct donc tonton noo gisee élément bi ñu seetaan léegi. di ko métti lu trop. métti na trop. en tant que bokk si métier moomu. ñu def lu mel nii. ñaaw na trop si deru africain parce que dafa mel ni beneen jamono lañ nekk actuellement. parce que nit ñi ni ñuy doxalee seen àdduna. de noonu mais nag su ma mbokki teer it am nañ si part de responsabilité aussi. am nañ si part de responsabilité mooy nit ki booy liggéey sa bopp yaa ko nga war a jëkk protéger ni nga koy protéger mooy war nga dem assurance sa place war na am kayit nga formaliser wu. parce que te loolu moo manqué si suñu jamono bi actuellement. boole si ngay respecter rendez-vous. am na solo. parce que les rendez-vous. moo jur lu ne. parce que nit ki day ñëw sant la. nga gis xaalis rek nga jël keneen ñëw nga jël walla nga liggéey ba pare la nga liggéey te lii gën a indi fausse rendez-vous bi mooy c'est parce que amuñu formation aussi c'est très important. parce que damay ñëw sant la liggéey bi ma la sante nga ñaw ko ñaw boo xam ne bii bu ma ñëwee war na am retouche nga joxewaat beneen rendez-vous kaneen kooku ñëw war a ñëw kii ñëw di jël si ñawam tu es obligé nga defal ko retouche. donc ça veut dire que ne répétition lay ne. fausse bi day répété parce que kële jox wax nga ko mu ñëw moom retouche nga di ko retoucher kële mu ngi war a taxaw xaar moom it. donc ça veut dire que ni noonu lay répété di dem. te loolu lépp boo amee formation loolu lépp du am. boole si muy li may ñëwaat si rendez-vous yi aussi. parce que nit ki mën na def planning boo xam ne bii. say rendez-vous doo ko retardé. dëgg la te lépp muy indi histoire diggante client. ak professionnel bi. parce que te loolu lu war a mën a ñàkk la. man de du ma xuloo client man personnellement. du ma xuloo client parce que boo ma santee sa liggéey du ma la jox rendez-vous parce que dama la leer du ma la joxe rendez-vous. sa numéro téléphone laa jël bu paree ma wala même date ba nga ko bëgg mën na fekk mu bañ mu kii parce que damay am engagement. yoo xam ne yeneen yoo xam ne maa ngi ci. donc moo tax du ma jël kenn di ko jox naka telle date laa lay jox. sa yëf. pour la preuve que ne ñëw tabaski yi ma jëloon yëpp pare naa ko. te tey la jeudi donc ça des na 2 jours. macha allah pour ñu war a tabaski. mais ñëw yëpp yoo fa nekkoon yëpp pare naa ko. lu dul jëndal suma waa kër ñawal leen. moo ma des. macha allah maa ngi door a xam ne métier mi am ci formation baax na. parce que tamit nañ waxante dëgg tailleur yi bëri na ci ñoo xam ne dinañ xuloog ay clients. ndax tamit bu fekkee yow nit ki dafa ñëw boo feesee doo ko ne fees naa. nga jox ko jour mu soxla yéreem ñëw war a mën a jël si yéreem fekk ñaw bi laaloo ko wala parewul lu si bëri tension yooyu loolu moo koy indi. parce que des fois nga jaamaarloog moom waxanteeg moom loo xam ne waru leen woon mën a yegg foofu comme tey li nga wax nii dafa am solo parce que tamit
événement bu toll nii ku ci nekk soo jëndee sa tissu pour sol ko la mais soo feesee rek neel fees naa mu mën a seeti feneen donc dañuy tourner ci sama frère Cheikh Ty nga sànni ci yow it say kàddu déglu nga li père wax te nga xam ne mbir mi wax dëgg yàlla nekk ci formateur bi mu ci nekk daf ci am solo jàng ko xam ko mën ko do am na solo trop ci mbir mi yow noo ko gisee. waaw ni ma ko gisee mooy à tout moment rek comme ni ma la ko waxee père bi nga xamante ne mooy le président moom depuis les années 1900 daa am lu mu tekki ci Wakaam ci côté culture kon lu mu si wax rek dañ koy rafetlu parce que mag du wax ci sago boppam mag lu mu wax mën nañu wax ne yàllaa ko wax loo mais man su dee cas bi nga xamante ne ci côté Maam Cheikh bii nii dëkk Parcelles Assainies malgré que ne boo nee banlieue bi moom affaire massacre yàgg na fa mais dama wax lii na ci justice que justice soit faite sur ce garçon là xam nga lu tax parce que day gën di wéy te man contexte bu ñu toll on est marre quoi de ces faits là quoi bientôt lañ gis un mécanicien bu rey nit jaaykatu xar maanaam tey ñu gisaat ku tudd Maam Cheikh ñu rey ko Parcelles Assainies ndax affaire xaw ma Lagos tay baas am yu kenn xamul yooyu noonu quoi te tabaski bi defuñ ko pour ay nit di dee dañ ko def pour ay mala faatu si mais malgré faatu boobu c'est des sacrifices de maanaam c'est des sacrifices yoo xamante ne yàlla moo ko dogal quoi pour mu aw ci ay xar mais defuñ ko pour ay nit mais aussi beneen aspect bi may wax mooy sénégalais na jéem a waxuma ñu copier ci tubaab yi mais na jéem a am esprit de blanc je ne peux pas comprendre tey benn jigéen ñëw def des menaces aussi graves ci que ni di nga xam ne maa la gën a nangam parce que on l'a vu dans cet élément après ñi mu doon liggéeyandoo amuñu sax audacité pour jéem a xool wala jéem a topp ci yoon parce que menace ñi rey ñëpp ci année bi boo xam ne dañoo jiite verbalement ci ay menaces quoi mais ci gàttal daal nañu respecter dëgg la am na téyër moom xam na ci dara daa am téyër yu jubadi am téer yoo xamante ne bëgguñu métier bi ma riirandoo comprendre nga dañoo bëri ci dëkk bi mais malgré ça yéen ñu ci mën a jàppale parce que tey dëgg la de moom il n'était pas du tout formel mais à travers votre link et voix wan nekkatul question formalité ou pas xam nga question lan la question ñoo bokku métier bi ñu taxawu la mais buñ lay taxaw tamit day fekk nga bëgg sa bopp ci nan buñ la joxee ñawal ma ni à temps yow ñaw ko à temps parce que nit ñi dañ war a julli ji am na solo mooy solution bi quoi am na solo seeti mooy li ma wax rek sànq liñ naan loo doonul sëriñam doo doon taalibeem effectivement loolu la rek parce que tamit gis nañ ni diggante tailleur ak ki muy ñawloo nuñ koy waxee cliente ak tailleur wax dëgg yàlla leneen mën na fa dox lu dul rey dëgg la mënoon nañu am neneen mais nit ñi ñoo yemul esprit yemuñu xalaat yi yemuñu donc loolu lu doy waar la ñuy ñaawlu loolu te tamit tonton war nga ci sànni ndax tamit am na li am ci réew mi léegi dee yi dañuy rey nit comme ça sans dara rey nañ nit ci lii loolu nan lañ ci war a taxawee ba mu wàññeeku ci réew mi parce que insécurité bi bari na foo tollu ay dee yoo xam ne doo comprendre daal waaw man ñun de suñu wàll si suñu organisation bi ma bokk muy FENAF ñu ngi éduquer suñu membres yi si wàll woowu même boo xoolee panel yi ñu ubbi yëpp dans les différentes régions toujours am na message yu ñu jàllale si pour que tailleurs yi di respecter seen rendez-vous di jël lu ñu mën pour mën ko liggéey à temps livrer ko à temps pour ñu gën a respecter seen bopp ñu ngi siy bay suñu waar si domaine yëpp nag ñu ngi siy bay suñu waar en tant qu'éducateur ñu ngi ci si wàlla woowu it rey moom yàlla moo ko moom nit moomu rey li yàlla moom nag dañ ko war a bàyyi si ak yàlla moom mu gérer ko mais nit ki di liggéeyal ma la wala liggéeyal ma am lu kii rey waru sax am yoon te nit ñi war nañu xoolaat
seen bopp aussi. am beneen taxawaay bu ñu taxawee. kooku nag man li ma si kii peine de mort. la état war a teg. pour que loolu mën fi jógee. parce que tant que peine de mort amul nit ñi dañuy rey comme du mën a neexee te loolu lu war a mën a deñ la si dëkk bi. parce que il faut ñu dellu si cosaan xam ne dafa am lu ñu suñu waajur mooñe woon mosuñu xam lii si dëkk bi te léegi bari na. si domaine yu bari. bari na fi. dëgg la bari na fi te il faut nag ñu xoolaat suñu bopp. yaraat suñu njaboot yaraat suñu bopp bu ñu yaree suñu bopp yar suñu njaboot lépp dañ fi mën a deñ. dëgg la comme ni nga koy waxee toujours base bi moom yar la rek. waaw yar am na si solo donc Cheikh yow nooy jàngatee li mu wax ci peine de mort bi ndax ñu delloo si ko si réew mi gën na wala ñu xool neneen nu ñu defee ba nga xam ne dina fi wàññeeku trop. waaw peine de mort c'est-à-dire boo xoolee jamono biñ koy tabaxal fii nii ci réew mi Sénégal. malgré bu taxuloon ne sax. ma ne ray bi dañoon na mais pour ma bañ a sooy damay wax ne wàññeeku woon na quoi. mais c'est-à-dire Sénégal man fii laa déggee ñu ne maanaam nit du dee ñaari yoon Barça wala Barça kon ça veut dire sénégalais peine boo ko tegal pare na pour affronter ko parce que affaire yi question maanaam am diine question am ngor question am xam ki la jur. dëgg la am question xam yow lan nga war a doon ci dëkk bi ëllëg quoi. man je pense que peine de mort ñu teg ko fi ou pas. parce que bu ñu defalee peine de mort teg ko fi ça sera benn loi boo xam ne c'est meublé dans l'Assemblée nationale. malgré dañ siy def xaajax seen. mais est-ce que peine de mort Sénégal am na police scientifique boo xamante ne parce que mën nga rombati léegi sàccoog ñu ne la ceex dugal la si kaso bi. qui a justifié que c'est vous ou pas. peine de mort daa am lu koy jiitu defar jikko yi. peine de mort daa am lu koy jiitu muy am benn police scientifique bu mën a bu xelam màcc ci loolu. dans ce cas loolu bu amee rek on peut procéder à la peine de mort mais si c'est pas le cas parce que Sénégal moom féppay métti quoi. waaw féppay métti de ma ne ko loolu moom dëgg la. waaw léegi ñu mën a dem kon ci troisième élément bi comme te dañu xaw a guddee. donc ñu jàll ci li nga xam ne moom dina intéressé njuufeen yeeg fayeen yi. waaw ndax ku wax tabaski wax soble wax pomme de terre. waaw te defe naa ni. moom ni muy waxee soble sax moom mi. soble ak pomme de terre daal ku ne xam na ne mooy accompagner xar mi. waaw te fi ñu toll nii ci marché bi nit yi dañuy yuuxu wàllu ko ni dafa cher. waaw ñi ngi naan dafa cher. kilo bi soble bi booy xool dem na ba 500 la ñuy wax pomme de terre bi 600 à 700 donc ñu defoon ci benn élément ñu xool ko ba xam nan la ñuy jàngatee élément boobu ñu dellu sewaat ci plateau bi. ay fan laataa ñu yegg si ci fetal tabaski ji njëgu pomme de terre ak it soble jamono yi tembe dafa yokku firnde gi njëgu saako bi mbaa sax kilo pomme de terre wala soble day wuute ni jaaykat yi di bëri seeni njëg noonu lay wuute. pomme de terre mu ngi doon jar 8500 avant mais fan yii passé dafa yokk ba nekk ci 10500 démb ma ngi doon jar 11000 tey ma ngi jar 15000 soble tey dégg naa ma ngi jar 10500 ci marché mais démb ma ngi doon jar 9000. ɗonge soble on fof no ɓeydi min ɗe ɗo ko 11000 mi soɗonode hanki hannde ɓe yewde 15000 fewno ɗo pomme de terre meɗen détayude en ce moment 700 soble jarno 9000 jarno 9500 kilo moom man de bi maa ngi jaay 300. ci kanamu ñaxtu client yi jaaykat yi di xamle ne ñoom it li client yi di joytu moom la ñuy dund muy ay njëg yu yokku te mënuñu ci dara ñoom ñëpp sax maasandoo nangu ne amul benn yemale ci lu yitteel wàllu njëg yi rawatina ci jamono joo xamante ne askan wi dañuy utali yi les produits. marchandise boo xam ne nii amul kenn importé wu ko amul fay des douanes amul dara normalement waru woon a seer ba nga xam ne pomme de terre dafay àgg ci 15000. tabaski bi moom moo waral njëg yi yokku te nag nu mu chéré ci ñi jaay. njëg yi bokkul moom xaw ma ko. bagage moom ni nga ko jënd rek nga kaa jaay. waaw ñu dellu si waat si plateau bi ñoo gisandoo élément bi defe naa fan yi doon nañ fi wax ni am na ñu doon bay soble ba muy yàqu soble bi kenn jëndu ko defe naa loolu moo indi tey seeraay bi parce que tey bu fekkonte ne ñi nga xam ne dañu bay ba pare état jàpp ci ba prix yi wàññeeku defe naa jaaykat yi dinañ ko mën a jaay pour ñu mën si jot sans mu am benn problème
waaw am na it ñuy jàmbat que ni soble bi dafa commencé yàqu waaw loolu nag tonton dañ ci ñëwoon defoon ci benn kii documentaire xool ba xam nan la ñuy xoolee marché bi par rapport ak li nit ñi di jooy ndax ku ne xam ne veille tabaski loolu dafa am solo pour ñu boole ko si muy soble beeg pomme de terre bi du loolu kese moo fi cher mais loolu la ñu indi comme élément boo xam ne tey mën nañ ci wax. waaw Sénégal de moom fi mu ne moom inflation bi am na. mais nag bu ñu xoolee féppay metti daal c'est mondial. ma ne ko féppay metti parce que li ko entraîné dafa bari. c'est que boo xoolee Covid bi daf fi jaar Ukraine jaar fi ak yeneen mais it man toujours dafa am loo xam ne toujours dama koy dax si li nit ñi di kii naan état c'est l'ensemble des personnes ñooy état. ñun ñëpp état lañu. dëgg la parce que boo xoolee Sénégal ñi fi am alal bari nañ. te seen alal bu fekkoonte ne dañu jël investir si. defar si ay usines yoo xam ne dina mën a conserver. li nga xam ne moom lañ bay si dëkk bi. je pense que yooyu yëpp dina fi dañ. dëgg la boo xoolee même sur plan muy fruits yi ñuy bay si dëkk bi muy yàqu mango yëpp. li koy indi mooy c'est parce que état bi mënul def lépp. quand même état mënul def lépp. état bi nit ñi nga xamante dañ yor seen alal jël ko di ko denc ci bitam réew. di wane ne maa ngi am ay milliards. te milliards yooyu mën a jariñ sa réew. loolu laa mënula d'accord man. ci Sénégal. gisoo ni tamit jéggaani bi maanaam boo déggee jéggaani mooy li nga xam ne dañ koy béy fii tey bu fekkoonte ne askan waa ngi koy utiliser amaana tey duñ fi wax ni dafa yàqu kenn jëndu ko wala ñu si tudd état mais tamit Sénégal moo mënula commencé dund comme ni ñu koy waxee bay dundee tey buñ ko doon def defe naa yaakaar naa dina gën a jàppale baykat yi. waaw loolu dëgg la bay dunde moom lu ñu war la parce que loolu moo mën a développer réew parce que réew bu développer mbay mi la napp mi artisanat dëgg la ñoo ko war a mën a développer te bu fekkente ne lépp dafa sooxee je pense que pour ñu réew mi développer dina poser problème dëgg la te lépp nag ñëpp si war a jàpp état def si war a jàpp yow te nag état moom mën naa leen blâmer fenn parce que dinañu fal mais pas l'homme qu'il faut à sa place te loolu bu fekkee dañuy fal l'homme qu'il faut à la place qu'il faut je pense que duñu agsi fii dëgg la en commençant même par suma secteur bi ma nekk muy le secteur de l'artisanal kañ fa fal c'est pas un artisan xamul dara c'est artisanal c'est son docteur ñu ñëw indi la artisanal lan la fa mën a indi moo tax y a beaucoup de problèmes docteur moom hôpital rek secteur bi fi li fi nekk dafa bari donc moo tax li war indil muy soble bi cher donc yooyu yëpp dafa nekk ay facteurs yoo xam ne yi yu ñu war a xoolaat la dëgg la parce que bu fekkoonte ne teg nañu à la place nit ña fa war ñu xam ne kii kat mën nañu am investigation boo xam dañ koy def ci seen biir liggéey mën a indi loo xam ne lii dina développer secteur bi. dëgg la je pense que on ne serait pas là. waaw dëgg la sérieusement parce que agriculture li fi ne ñi ñu fi fal jàll bari nañu mais du kenn moo fi indigul ay solution fiable yoo xam ne mën na doxal réew mi na mu war a doxee. macha allah gis nañ ni li ngay indi nekkul ni ci wàllum tailleur nga mën a joxe si gis nañu daal ci domaine bu nekk wax dëgg yàlla boo ci joxee sa xalaat dina jëriñ ñi nga xam ne ñoo koy déglu Cheikh di lay nooy gisee tey xam naa moom sa war nga ci moom mbirum soble ak pomme de terre moom. man moom li ma jaaxal xamoon naa ne émission bi mënul pare te indi ko élément ay soble ay pomme de terre parce que moom. si la bokk yooyu moo koy dundal quoi. si la bokk. mais nag loolu si la bokk. si la bokk moom si la bokk daf si kontaan be. kenn mënul wax xar saako bu deful dara du taxaw waaw loolu la dëgg la moom. dëgg la quoi xalaat bi am na solo quoi. mais c'est-à-dire dëkk bi dañ toll foo xamante ne comme ni ngeen ko waxee rek buñ ne lépp luy jóge ci biti jëm ci biir. loo gàtt gàtt xel buñ la si laajee nga wax ci. parce que xiif moo neexul ci boppam. ba tax na suñu gàtt xam-xam yëpp nous n'allons pas faire ce que loo xamante ne mooy
joxe suñuy analyse selon les faits parce que c'est dëkk boo gis ñu farataal yaasa di ko fa togg manqué wul soble mais politique bi ñuy war a def ngir li nga xamante ne stockage si lépp lu jëm si pomme de terre lépp lu jëm ci oignon moom la kilifa yi deful c'est-à-dire Sénégal souvent da ngay wax ne damay noppi sax du ma wax les lacunes mais da ngay dem ba saxool day jeex ci yenn yi il faut nga wax si malgré que nag parce que malgré li ñuy wax à tout moment état lu fi xew ci dëkk bi il en est le premier responsable mais boo naree jël responsabilité ñoo xamante ne amuñu vision day xaw a métti Sénégal ngay gis fii nii des milliardaires des multimilliardaires nga gis ñu mot au 10 boo duggee YouTube ñu ne la top 10 des milliardaires nga xool seen réalisation muy ci côté commerce ci côté agriculture doo ci gis dara te ñoom ñoo xamante ne ils se sont reconnus au milieu national et international mais defuñu benn politique boo xamante ne day darajaal mbayu réew mi ou pas fële na la ca Louga póotul récemment on a vu un élément boo xamante ne gars yi dañuy jël soble bi dañuy tuur parce que ils ont investi des millions mais ils n'ont pas vu des gens qui viennent pour acheter loolu xam nga souvent yàgg na fi nag maanaam gëj na am mais gis dem pale gis ku taal boppam mais bu Sénégalais bu lii bu continuer pire que ça di ngeen ko gis parce que dëkk bi dañu sonn doo dem Espagne tere nañ la ko doo aw ci gaal bi duñ la may visa te boo bayee kenn du jënd loolu tamit Sénégal ba kañ quoi loolu moom vraiment c'est désolant quoi na si état bi xoolaat nit ñi tamit investir gars yi ñu jëndee ko fii Mali récemment biñ ko ibbee CEDEAO motul sax 4 jours wala 5 jours bu fekkoon ne sax dañu ibbi Mali mun nañu wax ne maliens yi mais mun nañ doxoon baaramatu woon maanaam affaire bi góomu biir néeg la quoi ñoom ñoo ko war a xam paj bi fi muy toll. kon daal mooy suñu njiit yi daal war nañu xoolaat bu baax nan la ñuy taxawoo askan wi si dëgg. non njiit bi il fait c'est ce qu'il doit faire quoi. mais c'est-à-dire gis nga am àndanoo boo xam ne dafa late boo leen ma mënee bàyyi wala àndanoo bu xamul valeur li nga ko falee baaxul. ministère yi c'est-à-dire dañuy xool ku ne jox ko te duñu xool duñ def étude de moralité. pour moom la tonton bi wax léegi. l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. loolu la waxoon sànq. waaw mais léegi yaa ma neex moo am nag loolu. waaw mais loolu nag fi mu nekk moom Sénégal la noonu gis nga te lenn dafa am aussi. muy état bi. keneen ku fi toogee. di nga vivre pire. pourquoi. parce que agent yi nga xamante ñoo nekk ci bureau yi war a liggéey duñu liggéey seen liggéey fa lay commencer ci base bi la base boobu nag fi ne moom lañ war a raxas ba mu set wit defar laa leen benn étude de moralité ba nga xamante ne ñoom dinañu mën a am au moins beneen changement parce que il faut ñu am ay formation yoo xam ne dafa wax formation dafa baax ci lépp parce que agent yi fi nekk tant que boo demee mairie ba par exemple nga soxla bulletin bu xam ne war nañ ko defar léegi bés kii bi rek mu génn ñu ne la il faut nga dem ba suba wala ba ginnaaw suba te fekk yow yaa ngi ko soxla léegi rek bi may ñëw maa ngi yónnee pour am bulletin mais yu mel noonu jusqu'à quand loo xam ne kayit boo xam ne dañ ko war a signer léegi jox la ko lu jafewul léegi il faut nga dem boo dem ñoo di man tout récemment dem naa di déposer beneen dossier normalement bu pause amee dafa war a ñëw nekk pause am ñu war a continuer liggéey warul nekk da ngay ñëw léegi benn bureau à l'heure ñoo la dañ jël pause ñëpp toog kañ la développement di am doy na waar de te loolu moom mën a régler Sénégal moom la régler adduna bi parce que liggéey nit ñi dañu war di liggéey xam ne liggéey moo war du la ne nit ki dafa war di liggéey jusqu'à sa mort man de si loolu laa gëm te si loolu laa nekk te moom la ku ma jege si loolu laa lay dugal seul le travail paye mais nag bu fekkee da ngay liggéey di tappale mais dëkk bi du avancé loo gis problème yu ñu am fi yëpp loolu moo ko indi loolu lacune yëpp si loolu si base boobu la jóge nit ñi duñu liggéey ils n'ont pas de formation da ngay ñëw jël nit ki son papa fi nekkoon retraité na jël ëndëm doo moom teg amul benn formation ñu jël la teg léem xool si hôpitaux yi c'est pareil loolu moo fay am ak feneen te yooyu nag il faut que ñu xeex ko mu jóge fii donc tant que loolu mu ngi si dëkk bi mais
changement du fi gaaw changement du fi gaaw parce que mentalité yi pour nga pour nga kii ko il faut ñu suxali ko mu gën a génnaat tuuti nit ñi gën a am changement parce que seen xalaatu xale yi surtout la jeunesse d'aujourd'hui nga xam ne ñoom ñooy avenir u dëkk bi boo ko déggee ñuy ngay waxtaan ak ñoom sax yow da ngay tiit c'est sérieux da ngay tiit parce que pour ñoom jombale nañ def seen bopp pour ne lii dama ko war a liggéey te ku si génn bitim réew di nga raxas bool di nga def ne waaw loolu moom am na mais pourquoi li nga wax sànq muy gaal yi loolu rek a koy du leneen c'est ça ku si dem Europe di nga def di nga jaay di nga def lu nag jaay lépp looy bañ fii di nga ko nangu fa loolu moom am pourquoi yow sa dëkk mën na ko fa def nga am kersa bi loolu mooy l'égoïsme mais c'est ça le problème te nag tamit bu ñuy man wax j'ai la possibilité pour dem en Europe waajoon naa ko en 78 pour dem j'ai fait un accident mooy suma ñaas wi de moto si la ko suuree suma grand frère toujours moo wax ma ne que je viens pas soxlawu ma fa maa ngi suma dëkk investir naa fi suma fonds propre laay ubbee sama entreprise demandé wu ma ko du benn banque bu ma ko leb laa ko ubbee nit ñi mën nañ def loolu te fi mu nekk pour am fonds am na pour am formation am na si dëkk bi sérieusement quoi qu'on dise l'État a mis ay formation yoo xam ne mu ngi si dëkk bi en pagaille yoo xam ne boo métier boo bëgg a def mën nga ko def boo demee 3FPT ONFP ADP ma ay DER DER sax c'est financement la mais yeneen yooyu yëpp boo bëggee formation boo ko demandé am ko ay FONGIP ay yooyu yëpp ñu ngi fii ñu ngi fii mais c'est que les xale yi seen bopp ñoo bëggul lu yomb te yooyu nag pour nga dugg il faut nga formaliser wu nga parce que dañ tollu dëkk boo xam ne bii nag il faut que les gens mën a dellu si xam ne waratuñu liggéey si informel waratuñu liggéey si informel dañ toll si foo xam ne fii dañ war a avancer te seule formalisation moo ñu mën a yóbbu si kanam tuy moo ko kenn man non xam nga boo koy fii fay impôt yi ma ne ko impôt da nga ko war a fay te du impôt li ngay fay impôt du boo la nga déclaré moom ngay fay boo déclaré wul doo fay man nga dem déclaré ne dëgg la voilà te loolu yëpp nag il faut que ñu wax si dëkk bi pour que nit ñi xale yi xam ne dañ métier dafa baax allo allo asalaamaaleykum waaleykum salaam Jama TV waaw yaa ngi ci biir maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax ñi ngi lay fay bu baax di la ziar yow tamit di laajte suñu sama xarit sama doomu ndey Fatou maa ngi lay dégg bu baax maa ngi lay ziar bu baax ami fay nañ la naan la seen émission bi macha allah am na solo comme ni ma koy waxee rek vraiment ngay nit ku baax yow moom loo sumb rek macha allah ñu la ciy ñaanal yàlla may la ci nam amin yaa rabbi ñu bokk ko yàlla barkeel lépp ak plateau bi nga toogal ñoom ñëpp ci barke salaatu fatiha amin macha allah am na solo toog yow seex nga loo ñaan day dal incha allah ngay nit ku baax nag vraiment ngay nit ku baax sama doomu ndey boobu yaa ma gën changé boo benn yoon maa ngi lay ñaanal di la dëwanati tam ci tabaski ji ñu jëm see jàmm ngeen yàgg di ko def seen plateau boobu amin yow en tant que jigéen ami waaw noo gisee marché bi soble bi ni mu chéré ak pomme de terre bi waa gis nga de taba pare yow soxna Fatou marché yi dañuy yokk dëgg la yokk seen lépp léegi nag te ñoom duñu bëgg ñuy jënd ci Auchan yi man loolu moo ma jaaxal Auchan yi ñoom prix fixe prix normal la ñu am waaw dëgg la mais ñoom bu événement jotee ñu yokk yëpp loolu pour la xam nga loolu c'est pas normal non jaaduwul c'est jaaduwul pas normal moo tax léegi ñu bari ci Auchan yi la ñuy jënd wala supermarché yi dëgg la ñoom ci mais gis nga dañuy wax mais ñoom ci seen bopp ñoom ñooy yokk dëgg la am na ñoo xam ne bu événement ñëwee di marchandise bi ñuy jënd ñu ko génne dañuy bàyyi ba événement jot ñu génne ko nag yokk ko loolu moom normal waa fii même oto yi sax yëpp Faatu dañu yokk yëpp am na ñoo xam ne dañuy dégg yokk bi rek àndandoog moom benn jour rek la
ma ne ko am na ñoo xam ne dañuy dégg yokk bi rek àndandoog moom parce que tamit des fois ñu yokk stock boo xam ne liñ ko jëndee woon bi ñuy yokk fekkul mu yokku ñu koy jaayee loo xam ne dafa cher tamit bu ñuy wax état dëgg la mais tamit nit ñi tamit ñoo war di yërëmante doy na waar mais Soxna Fatou sant yàlla rek nee naa lu ñuy jënd rek dinañ ñu delloo dëgg la sant yàlla rek sant yàlla dëgg la dugub bi rafet na koy nettali rek lu waay def sa bopp rek naa ni moom lii moom ñi ngi koy def mais du leen jariñ dara dëgg la de benn jour jarul dara macha allah kontaan naa si macha allah maa ngi lay bàyyi na xam naa am na ñu nekk ci ligne bi dëgg la maa ngi rafetlu dugub bi bu baax waa kay nga nuyul ma sa naataango yooyu nga toogal tam waa ñu ngi lay fay bu baax ñëpp naan yal na fi yàlla def jàmm amiin yaa rabbi amiin kontaan naa nuyul ma ñëpp nuyul ma xale yi merci ami merci beaucoup jërëjëf léegi fi ñu toll woon Cheikh Tidiane waaw c'est-à-dire le président moo doon wax maanaam lépp lu jëm ci affaire maanaam formation bi ñu war a jëmmal ci waaw ñu jël ko yow mi nekk si waaw salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaw ça va alhamdulilah Jaman TV waaw yaa ngi si biir noo tudd foo dëkk ak fooy wootee Dior Diop laa tudd si lu Fatou laa ok allo waaw yaa ngi si waa biir Dior ñu ngi lay dégg joxoon nga maa ngi lay fay Dior di nuyu sa collègue bi ni mu tudd mooy Cheikh Tidiane Diouf bëgg ceeb Cheikh Tidiane waaw man la de waaw noo sant Dior ñu ngi ziar Diouf la sant man Ngom laa sant bëgg ceeb Ngom Cheikh Tidiane sa tur bi neex na sa sant bi neex na parce que sama doom Tidiane la tudd maamam Diouf la sant man de xam naa ne moom di nuyu grand bi ko moom grand doy waat dëgg la maa ngi leen di nuyu di leen ziar xam nga ko bu baax Dior xam nga grand doy si xam naa ko waaw mais moom xam naa dama xàmmee nii xam nga kër Ngoone Faal su mag tam la woon day sax nee na xarit Ngoone Faal la ok ça se voit maa ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla jàmm macha allah amiin yal na yàlla defal leen jàmm seen émission bi yàlla jëmale ko ca kaw ca kanam amiin si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam amiin Dior kontaan nañ waaw moom téléspectateur bu fi di téléspectatrice waaw bu moom day woote moom waaw vraiment Dior moom day woote léegi seeti ok waaw c'est-à-dire daal man daal pour mu gàtt ndax mu yomb n'est-ce pas su ma jëmal si soble bi lañ ne c'est-à-dire affaire yi bu ñuy tuur lëndëm di ñu gëmlooy affaire Poutine ay Russie ak ay Ukraine quoi man li fi ne xam nga lan la dañ ñu tere gaal bi tere ñu maanaam ñu def naka sudul noonu pour ñu toog ci dëkk bi bay léegi boo bayee stockage massif boobu nga xamante ne am nga ko loolu noonu gis nga buñ deful sénégalais jënd ko seen biir loolooy waral nit jékki-jékki xaru comme li ñuy wax rek instant yi moom affaire bi dafa métti quoi soble blanc ak noir ak bleu bi mu commencé am ñuy benn bii moo jógee Occident ak bii moo jógee fële loolu moo tas dëkk bi comme dam bi ni mu ko waxee Auchan yi man dëgg la man lépp lu jëm ci France man nii laa si def dama si tendre quoi bu dee mu ngi jëriñ dëkk bi c'est bon bu jëriñul dëkk bi loolu beneen argument la quoi mais bu sénégalais amul fulla di jënd maanaam di jaayee prix normal li nga xamante ne mooy soble bi ñuy bayee ci dëkk bi Auchan bu leen neexee nañ def kilo juróom te kenn du si mën dara parce que Sénégal lañ ne ku ne lu noppal sa yaay ngay wër waaw loolu moom am na ku nekk daal fa nga sentir ni boo fa demee yaa xam li nekk ci sa poos mooy loolu comme ni mu ko waxee rek waaye ku sañoon tamit li nga am ci sa réew ci loolu ngay jàpp waa dañuy ñëw nag génn léegi génn Sénégal génn dëkk bi waa dem tonton ba États-Unis gis nañ ni foofu rey bi bëri na fa trop temps yi rek rey nañ fa benn noir boo xam ne policiers yi ñoo ko faat donc ci faat boo xam ne ba tey kenn mënu la ci wax benn anam boo xam ne lu tax ñu faat ko te ku ne xam na ni tey racisme yàgg na ci réewu États-Unis dëgg la am na ci yeneen réew yu bari tamit dañuy jàpp suñuy nit ñu ñuul yi di leen rey yoo xamante ne du tegu fenn léegi tamit tey temps yi rek am nañ ci benn cas ñu teg élément bi xool dem ba foofu xool affaire yi ñu koy jàngatee après ñu ñëwaat ci plateau bi.
Ils sont plusieurs centaines dans les rues d'Akron, dans l'Ohio. Une 4e journée de manifestation avec le même but, réclamer justice pour Jayland Walker, un jeune homme noir de 25 ans, tué par balle par des policiers après un contrôle routier. Je l'ai connu toute ma vie. Je suis très émue. C'est comme un air de déjà-vu. À chaque fois, vous voyez ça à la télé, mais tant que ça ne vous touche pas de près, vous ne réalisez pas à quel point ça fait mal. Que s'est-il passé le 27 juin dernier? Sur ces images diffusées par la police locale, on découvre un agent qui filme la scène. Il sort de son véhicule et pointe son arme vers celui de Jayland Walker. Le conducteur sort alors de sa voiture et s'enfuit en courant. Après seulement 15 secondes, 8 policiers au total font usage de leurs armes. Nous avons décidé de ne pas diffuser la scène fatale, mais on entend clairement les bruits de tir sur la vidéo. Le médecin légiste va constater 60 impacts de balles sur le corps de Jayland Walker. Quand vous regardez les images, il est très difficile de distinguer ce que fait M. Walker. Chaque officier dit avoir eu l'impression qu'il allait se tourner et faire feu. Le chef de la police révèle qu'un pistolet, un chargeur et une bague en or se trouvaient dans le véhicule de la victime. Mais il reconnaît que Jayland Walker était bien désarmé lors de la course-poursuite. Jayland a reçu plus de balles que je ne peux compter. Et c'est plus que troublant. Nous en avons marre de mourir comme ça. Les officiers de police impliqués dans l'affaire ont été suspendus administrativement le temps de l'enquête. Leur salaire continue d'être versé. waaw kon ñu dellu si waat fii si plateau bi. tonton gis nga élément bi. teg nañ ko nga gis ko. mooy problème waaw allo. allo oui maa ngi déglu. yow la kan ak fooy wootee. noo tudd maa ngi tudd Sidaat Sarr maa ngi dëkk Wakam. dama bëggoon wax ci émission bi ngeen di présider nii ak Ndoye Wade. waaw bu fekkee mën naa ne ko. mu ngi lay dégg. allo Sidaat. waaw mais Ndoye. waaw ça va Sidaat. waaw mais ça va bien. ça va na nga def. maa ngi fi rek j'étais un peu surpris sax bi ma la gisee nii. ngay émettre nii. ci chaîne télévision bi nii. waaw Jama TV. dama bëggoon wax ci émission bi ngeen di présider ak allo. allo wàññil télé bi. waaw boo wàññi woon télé wala rajo. allo. oui allo maa ngi lay dégg. waaw Sidaat waaw. waaw mais man damay wax ne yow. sa taxawaay. maanaam nit ñi ku la xamul mënu ko rafetalu. mais yow ku baax nga ku am yitte ci nit nga. tu es un grand formateur. bon de CV aussi. bon comme aussi man j'étais surpris. ba gis la ngay wax ci télé bi nii. bon man awma lu dul dama ci wax sama mottalakuwaay. ak sama jonkanteluwaay pour mën la juger. pas ma lay juger sax parce que nit ki mënoo juger nit bi quoi. mais nga koy teral nga koy teg ci yoon bu nga xamante ni moom nekk na ci mu nekk ci yoon bu baax. dëgg la. xam nga mooy DTC nag mooy moi je t'apprécie beaucoup. xëy na comme ni ma la apprécier aussi bon am na ñeneen ñu ma gën a apprécier. mais man instantanément ni ma la suivre nii. ngay wax ci télé bi nii xam naa ne tu peux nous apporter beaucoup de choses. et que si cette continuité xam nga moi je te souhaite tout le bonheur quoi. merci. je te souhaite tout le bonheur. Merci beaucoup, on est content. C'est exceptionnel. Merci ouvert envers tout le monde. Un formateur. xam nga parce que ni may waxee ni bon je connais quand je l'ai commencé je n'y attendais pas que à ce que dinañ ma interrompre nii ci biir émission bi nii. moo tax ma mën a am yenn propos yi. mais j'ai beaucoup de choses à dire de toi. Merci.
la façon dont tu es en train de vivre. Suivant tes prochains. Tu es un gars exceptionnel. Tu suis mon patron. Tu es exceptionnel. D'accord, merci. Je te souhaite tout le bonheur et beaucoup de continuité. jërëjëf sëñ bi kontaan nañ si dugg bi. merci jërëjëf Sidaat. jërëjëf. ok merci. ci xool la waxee ndax lu baax rek la wax. waaw ñu dellu siwaat ci comme liñ doon laaj sànq. bi ñu génn nañ dëkk bi. dem ba États-Unis comme niñ ko waxee rek gis nga sànq élément bi ñu teg. ñuy rey suñu nit yu ñuul yi nekk foofu. policiers yi ñoo ko dóor bal mu dee comme ça te gis nañ ni États-Unis loolu daf fay bëri tout le temps rek yaa ngi gis ñuy rey nit yu ñuul ñi bon ñu ngi koy jàppee affaire racisme la wala lan la donc comme seetaan nga élément bi ñu soxla nga dugal si sa kàddu. waaw day mën naa si wax tuuti rek. parce que du lu tey. parce que si suñuy maam la woon. lañu mës a jàpp nooteel. daan leen yóbbu. ba moo war. boo gisee noir américain yi nekk foofu. suñu maam yi ñoo fa bi ñu doon yóbbu ñoo fa nekk nii ba nekkar ni. dëgg la samp fa njaboot. ba fi ñu toll lii ñu toll fa. kon bu ñu demee ba nar fa am doole. kon du mës a neex nit ku weex mosul bëgg nit ku ñuul. loolu yàgg dañu masaa rek moo fi nekk. muy ñëpp nag dans l'ensemble des blancs yëpp bëgguñu nit ku ñuul. dañuy masaa rek te masla boobu. mënuñu dem sans ñun. dëgg la. mënuñu dem sans ñun. toujours nag am na ñoo xam ne ñii ñoo si ñu baax lañu ñoo xam ne ñii. bëgguñu kii mais le racisme moom toujours mu ngi continuer si seen biir. parce que boo nekkee ñoom nag bu ñu xam ne yow. am nañ intérêt yow moom. dañ def tout pour mën a collaborer yow pour fexe li nga yore ñu jël ko. dëgg la parce que bu Europe développé États-Unis développé. Afrique la. waaw defe naa am nañ si wàll. Afrique la am nañ si wàll bu rëy a rëy kon rey boobu moom bu mu bette kenn. moom toujours nañu fexe nañ jël suñu matuwaay rek. dëgg la jéem a moytu. loolu moo ñu si mën a génne. dëgg la parce que suñu Afrique gii. bu ñu taxawoon de booloo nekk benn. dëgg la. européens yi dootuñu mën a dara. loolu moom am na. gëm suñu bopp daal fa ñu gëm suñu bopp. loolu moo si nekk am na solo. jéem a xool ne ñun fi ñu toll ni dañu war a nekkat yeneen nit. dëgg la. yeneen nit lañ war a taxawee. xam ne tubaab yi nit lañ ñuy nit. ñoo leen ëpp xam-xam fop. dëgg la parce que lépp lu xam-xam bu ñu yore si ñun lañ ko jëlee. dëgg la Afrique lañ ko jëlee. ba mën ko jariñoo. ëpp ñu moyen nag. def si ay moyens ba si technologie beex yëpp. dëgg la fi am c'est l'Afrique. ah donc loolu nag ñun ñoo si mën a taxaw te taxaw bi ñu si mën a taxaw nag tant que nag suñu njiit yi. jéemuñu suppaku xam ne actuellement la woon démb du tey. loolu de il faut buñ ci taxawul moom. su ma la déggee bu baax daal dañu war a bañ a copier dara léegi ci tubaab yi. demal suñu bopp jéemal suñu bopp pour ñu mën a moom suñu bopp daal. loolu moom seeti noo jàngatee élément bi ak it boo xoolee affaire racisme yàgg nañ ko fi xeex donc am nañu ay nit yoo xam ne ku mel ni Martin Luther King Malcolm X ñooñu ñëpp dañ doon xeex affaire racisme te ba léegi jógu fi waaw léegi ñu doon laaj ba xam yow lan mooy sa xalaat ci loolu. non c'est-à-dire xam nga mbir mi lépp loo xam ne dafa defu dina waxu quoi. mais c'est-à-dire vous m'avez interpellé les Martin Luther King. ay ñoom je sais pas Compaoré. ñooñu ñëpp tubaab yi suñu mënoon dañuy teel a dee quoi. parce que dañ doon lutter. des luttes en faveur de la population noire quoi. mais c'est-à-dire man maa seetlu benn mbir. gis nga dama foogoon ne cuune maanaam si police u Sénégal wala gendarmerie. si ñàkk a farlu si ñoom la yem. mais tubaab yi dañ leen naw ci esprit mais ñoo gën a nasaxe ñëpp. parce que mënuma comprendre
tiire woo ab métis bal tiire woo ko ab blanc bal nga xool ku ñuul kuk mu leer ne kii noir la tiire woo ko benn tiire woo ko ñaar du ñett du ñeent du juróom mais 60 bal mu dee loolu maanaam ci TF lañ koy def maanaam Georges comment dirais-je le noir là bu ñu rawoon fii yàggul ça ne fait même pas 2 ans George Floyd moom dañ ko rey mais ba tey ay sikki sàkk comprendre nga del xool tubaab bu ñu fi rey nga xool peau bi mu doon peau blanche balaa 2 semaines nga xam autopsie bi lan la kii dëgg la mais actuellement dañ toll dans un monde boo xamante ne il faut ñu ne tubaab bi évoqué nga léegi nga ne maanaam ñun ci suñu wàllu bopp ñoo leen ëpp xam-xam mais xam nga ñun lu ñu yàqal complexité dañoo am complexité boo xamante ne le fait d'être noir soxor waaw loolu ba tey comprendre nga maanaam le fait d'être noir te dañ lay wax ne maanaam noir maanaam moom mooy li nga xamante ne c'est l'uniforme démocratique la gis nga le fait nga nekk noir rek c'est une très grande valeur mais ñun loolu daf ñu réer mais léegi tubaab bi ñun nan lañ war a def xam nga ñun dara daf ñuy métti si biir dëkk bi ñun ñu ñaxtu ko ay place de l'Obélisque mais on est à face d'un combat boo xamante ne maanaam waruñu leen may dara ci wàllu doxalin maanaam nañ ko métitlu ñun nañ ko métitlu à travers tous les moyens sont bons pour gagner le combat quoi comprendre gis naa ay nitu blanc yoo xamante ne ñu ngi def seen 4e lutte seen 4e marche pour maanaam rafetlu maanaam pour ñaawlu li nga xamante ne moo fi xew quoi maanaam ci États-Unis ci ray boobu noonu maître Babacar Seye moom bi ñu ko rayee Sénégal comment ça fait gis nga ku fi xees bu ñu la rayee audit bi dina génnee ki la rey ak ay daan mais boo ñuulee bu ñu la xoolee boo deeyoo dañ lay bàyyi nga nasaxi noonu dëkk bi tolluwul foofu maître Babacar Seye bu mu décédé ba tey munoo am ay autopsie yu clair na diw moo ko rey dañuy sikki sàkk loolu moo fi war a day parce que nit du ginaar waaye gisoo ni loolu yëpp suñu njiit yi am nañ si wàllu si parce que buñ doon topp kaa bi def si li ñu war a def dina ci am côté boo xam ne dina mën a leer non njiit yi dañoo ñemewul xam nga balaa ngay defar da nga ñeme yow ki lay jox dépense Sénégal pays bu ñuy jox dépense la tey boo lekkee ceeb jàppal ne dépense su occidentaux bi la oignon bi ñuy wax nii lan la dañoo ñàkk gëm suñu bopp rek moo tax ñu siy wax mais 2022 la ñu wax waroon nañ dépasser soble lu tax liiwul ak lii comprendre nga d'une manière générale daal noir yi nañ gën a xam seen bopp juridiction kenn moomu ko pouvoir judiciaire exécutif ak législatif maanaam c'est commun à tout dëgg la c'est commun à tous quoi kon nañ xam suñuy valeur war a jàpp man gëw mën ay États-Unis mooy diriger le monde droit mooy diriger le monde la loi qui dirige le monde c'est l'institution et la législation qui dirige le monde quoi bref loolu la quoi nañ gën a xam suñu bopp gëm ne tubaab yi ëppali ñu daara waaw loolu maanaam daal ni nga ko jàngatee daal mooy nit ku ne war na xam boppam war xam yow yaay kan waaw buñ la rayee nga am droit ak fu la fay danee kii ku ñuul la si man la bokk mais da ngay rus sax mais biñu rayee waa ji da nga gis ay tubaab yu bonne volonté tubaab yu xees pàcc ñoom ñoo doon ñaxtu si réewu États-Unis ne parce que tamit est-ce que ñeneen ñi aussi ragaluñu wane seen bopp trop waaw mooy ragal bi mu lay wax rek wala ñàkk a gëm parce que da ngay toll foo xamante ne pour nga ne noir lan sax dinañ xam ne noir nga mais doo am audacité pour wax ko quoi mais États-Unis daal mu ngi noonu quoi doy na la yàlla xam doy na gëm sa bopp dafa nekk si dafa gëm sa bopp moom dafa yaatu ci lépp nit ki si loo nekk rek dañ war a gëm sa bopp dëgg la parce que boo xoolee le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam bu gëmul woon boppam yàlla du ko teg li mu ne dëgg la te mu xeex ko ba tey parce que jamono boobu bañ koy nommé prophète ña nekkoon sa dëkk ba parce que pour moom waru ko nekk parce que baadoo la dëgg la mais gëm boppam ak nangu dogal ba ko yàlla dogal moo tax ñun ñu agsi fii parce que toujours man dama koy wax dama ne nit ki booy xeex dara da nga koy xeex ak noo koy xeex avec démocratie tëb di yuuxu si mbedd mi du xeex arrangé wul dara li ki am na loo xam ne dafa am foo koy noo koy xeexee ba atteindre li nga bëgg am na solo lay dem parce que boo gisee je peux prendre le cas de Mandela
Mandela ba muy xeex Afrique du Sud. daf ko xeex. ba nekk fa président. te firnde la parce que si yontu yàlla Yuusufa bañ ko dugalee kaso ba mu génnee la nekk nguur. donc dafa am yoo xam ne yi nit ki da ngay gëm sa bopp. dëgg la boo ko gëmee rek yàlla jàppale la am na solo. donc kon li ñu indi si loolu am na solo. waaw tey dañuy ñëwaat nag ci mbirum tailleur yi. waaw pour jeexale foofu ndax dañuy ñëw ci tailleur yi. te xam ni bu ñu ci ñëwee dinañ ci am loo xam ni dinañ ci am li ñu bëgg a xam. dinañ ko xam parce que formateur. moo toog. koo xam ne xam na bu baax télé. xam na bu baax ci tailleur. ci moom la ñuy ñëw. ñu di la laaj nag tonton tailleur. nan la war a mel tailleur nan la war a comporter woo. tailleur de comportement noblesse d'abord parce que un tailleur doit être noble. parce que tailleur. ni ñuy tudde tailleur le mot tailleur sax dafa yaatu parce que tailleur ñi fi ñëw ñu si nekk tailleur Sénégal bariwul de. dëgg la bariwul de. dëgg la. parce que ce sont des couturiers un couturier un tailleur c'est pas pareil. c'est que loolu il faut ñu ràññee ko. dëgg la. un tailleur mooy tailler ay veste kooku moom la ñu wax tailleur. moom la ñu wax tailleur. waaw kooku mooy c'est le nom. mais couturier ñoo ñëw parce que dafa am couturier. am ce qu'on appelle des mécaniciens. dafa am si ñaw. dafa am un matelasseur. un trieur. am na dafa yaatu na macha allah. parce que ñu bari di nga gis ku yóbbu atelier ne moi je suis styliste modéliste. boo ko laajoon la signification de stylisme du la ko wax. xamu ko waaw dëgg la. boo ko laajee la signification de modélisme du la ko wax. jamais te yooyu yëpp dafa nekk branche boo xam ne bi dafa yaatu. dafa yaatu. te ni ma mën a waxee tailleur. mooy nit koo xam ne kii si àdduna wërngël laa wax. c'est le métier le plus noble. si àdduna. kuñ fi respecté ñaw la. dëgg la tailleur la. parce que li nga sol nii. macha allah. bu dul woon ñaw. waaw loolu moom am na. sañse mu rafet moom tailleur la muy xalif généraux yi. muy Macky Sall. muy tout président. bu ñu leen respecté la ñuy ñaw ba ñuy sol. dëgg la sa lañ leen di gën a respecté. am na solo. donc ñaw. kon dafa nekk loo xam ne lii dafa yaatu. yaatu na. dafa yaatu te nit ñi il faut ñu xam seen bopp. xam ne boo duggee si métier. dëgg la da nga ko war a jàng mu mokk. dëgg la si lañ lay respecté. dëgg la mais métier boo si duggee mokkaloo ko. di doxal naka su dul noonu. donc luñ la si indil yow la. doo liggéey ñaw bu correct. doo respecté rendez-vous. donc te loolu yëpp dafa nekk si métier muy métier bu mu mënti ne sax. le rendez-vous. c'est à respecter. parce que mooy parce que sa personnalité. dafa bokk loolu daf si bokk. dëgg la. parce que sa image da nga ko war a defar. ba mu mel comme seetu. ku la xool di seetu si yow. parce que loolu mooy métier mi d'abord. parce que image bi. da nga war a defar bu baax xam ne bu ku xool seetu bëgg a gis sa bopp si seetu ngay xool. donc seetu boobu nag donc dafa nekk loo xam ne di dafa war a nekk lu noble. lu noble parce que métier mi ñu yor c'est le métier le plus noble si àdduna bi. amul beneen métier bu ko noble. donc te mën nañ ko firnde it parce que li ma si wax rek dafa doy parce que Cheikh mi. chemise am bii. bu solom sagar tey. ah bu génnee duñ ko mën a xool. loolu moom am na neneen nu muy demee mais sañse bi nga sañse ba mel nii. tailleur rek a ñëw. waaw loolu moom am na. muy métier bu noble. mais moom système waxagul wax ji te dang ñu war a sponsoriser aussi. yow sol bi dafa war a. si émission bi grande couturier lañ am kay moom. waaw mais grande couturier la. loolu moom am na. tonton moom da ñuy sponsoriser bu ñu ñëwee sañse bi tonton moo ko ñëw.
loolu dina am. dina am waaw baax na. teg nañ ko solo waaw. loolu amul problème. loolu incha allah waaw léegi Cheikh moom dañuy ñëw ak yow rek ci tonton loo koy laaj ci métier mi. waaw comme xam naa ne moom émission bi xaw nañu dab. te presque li ñu xawoon cërale ci waxtu. mu ngi ñuy dab. mu ngi dab waaw man question bi ma am. pour ma laaj la mooy. parce que man peut-être mën naa wax ne ñëw ci télé moo tax ma xam sa tur. wala moo tax ma dégg ay association tailleur et consort. maanaam dama bëggoon a xam. ndax yéen est-ce que Wakaam tailleur yi fi nekk yëpp nangul nañ leen cër bi ngeen am. est-ce que ils sont des adhérents dans votre structuration autre chose ay yéen seen njëriñu structuration bi maanaam ki diriger le président des tailleurs et couturiers consorts fii nii ci réew mi si biir Wakaam ma doon laaj ndax moom lan ngeen fi fekkoon ci loo xamante ne ay lënt luy sooxal métier bi la ak yéen lan ngeen si liggéey ñaari question yooyu bëggoon naa ko xam. je suis trop satisfait bi nga ma laajee question boobu. parce que foofu laa doon xaar. parce que foofu moom mën naa si tontu bu baax a baax a baax. nee naa la ñun bi ñuy créer suñu fédération bi. en 1994. li ko indi mooy. ba ñu créé ko. boobu bokk guma si nag. parce que bi ñu koy créer laa door a ñëw bokk. mais ñi ko créé États-Unis lañ amoon benn invitation bu ñu demoon. alors si foofu bi ñu demee gis nañ fa loo xam ne lii ñoom dañu xeeb seen bopp am na marché boo xam ne bii mu ngi taxawoon pour ñoom ñu war ko réaliser muy marché boo xam ne bu rëy la boo xam ne bii mënoon am commande boo xam ne mën na toll si 20 000 tenues par jour mën ñu ko réaliser. te yéen a ko réaliser. ñoom mënuñu ko woon réaliser jamono boobu. parce que li waral la création de la fédération nationale. alors si loolu bi ñu dellusee nag c'est la ñu toog waxtaan. ne kat war nañ xoolaat dajale seeni bopp pour nekk benn te yàlla moo jëkk wax al jamatu raxma. mbooloo mooy doole. donc bi ñu defee loolu nag si la ñu commencé def des tournées sur le plan national. dem dans toutes les régions boobu 10 régions ñoo fi ne. dëgg la ñu dem si 10 régions yëpp waxtaan ak ñoom xamal leen lii seeni tànk ba tax ñu mën a samp lii ñu bëgg a samp. ñun ñenn ñi nangu ñuy demaat ba ñëpp nangu. mais est-ce que Wakaam fii ñëpp nangu nañ. parce que c'est pas tous les non l'unanimité amul fenn. mais est-ce que ñi bañ ëppul ñu nangu tamit. l'unanimité waaw amul fenn. ma ne Wakaam ñi adhéré ak ñi adhéré wul ñu ëpp. waaw fi laa jëm. xam nga boo gisee ma ne l'unanimité amul fenn. l'essentiel nit day gis dëgg. dëgg la te du ko nangu. parce que ñun dañu prouver xam nga sànq bi may door si développement bi. nee naa ne ñun dañu tër le plan d'action. dëgg la plan d'action boobu. biñ ko tëralee. la ñu réaliser on a fait des réalisations concrètes. xam nga ku dem ba ubbi banque. si OPA. ubbi centrale d'achat. ubbi coopérative d'habitat. ubbi mutuelle de santé. lépp pour artisans yi. ñoo dañoo du état nag ñun ñoo ko defal suñu bopp. dëgg la. uniforme scolaire yi ngay dégg nii. yaa ngi dégg état bi di ko kii. c'est notre projet. loolu de xam nga mais sister dagguma la de. mais ñun parce que ñun on a des sources quoi. waaw du lu ñu soofantal ñun. mais gis nañ ñoo xam ne sont des tailleurs. waaw boo demee ne leen maanaam structuration bi nga ko tailleur yi Wakaam dañ koy soofantal dañ ne lii de. ñii dañ ko jàppee benn bureau politique. wala bureau boo xamante ne xam nga Sénégal moo mel noonu du sax Wakaam rek. dëgg la. Sénégal moo mel noonu. bala moo gis. bala moo bokk dara. day gis door a bokk. mais ñoom gis nañ léegi ou pas. mais ñun ñi bokk. ñi si bokk actuellement. dañu gis am na ñoo xam ne ñi bokk nañ te gisaguñu. dëgg la. parce que dañu tolloon si jamono
ñu tollu actuellement ci relance depuis 2012 ñu ngi nekkaat ci relance pour préparer suñu congrès Covid bi depuis 2019 la ñu waroon def congrès mais Covid bi moo ñu baare ba congrès bi dootoo moo tax mais yéen Covid bi ñaata masque ngeen ñëw jagleel ko population bari na de ñaata ci chiffre non ça fait des milliers on a pratiquement yi nga xam ne moom la état joxe woon ci masque 10 millions de masques yi ñun ñoo ko ñëw bénévolat loo leen def te xaaru leen ci dara maye ko ngir ay def nañu Touba rek ba mu koy yóbbu nañ fa lu mat 200 000 masques am na solo ci màggal googu macha allah te du Touba rek ak feneen même bi état bi kiiwee dañ ne ko ñun dañ koy def bénévolat li indi état pour ñu fay ñu booba ñun dañu leen indil tegal leen ne leen ñi ñoom ñu oo yeneen OPEA yooyu ñëw bi OPEA ñëwee la ñu ne kon que lii am na comme que ñoom dañu nangu ne pour dañuy fay kon ñun dañuy boole fay mais ñun duñ ko defee à ce prix là loolu moo indi pay bi léegi tailleur bu lay déglu nii pour bëgg a bokk ci seen kii bi nan lay def ndax li ngay wax fii am na solo ñun bokk ci yomb na de il suffit nga indi copie d'identité 2 photos plus 2000 francs ñu defal la carte de membre tu es membre te boo duggee man mi fa am 100 ans ñoo bokk yam am na solo donc loolu mooy suñu kii l'essentiel texte yi nga xam ne moom lañ teg l'essentiel ku nekk nag ci nga respecté ko dëgg la am na solo parce que ñun dañ structuré suñu lépp dañ ko mettre en société suñu li ñu welee tuddal ni yëpp dañ ko mettre ak notaire defar ay kii teg ay centre de formation professionnelle de haut niveau mu ngi tegu j'espère que tailleur yaa ngi déglu donc ñun suñu mbëbët mooy phase bi ñu jëm phase technique la ñu jëm pour fexe nu ñu former ñawkat yi ñu jóge ci li ñu koy li koy wane ne barka démb bi may def formation PEJA bi ñi ma doon formé def nañu yeneeni formation ci PEJA bi mais biñ ñee dañ ne ñu ngi door a def formation actuellement ñu ne ñoom ñu ngi door a def formation parce que li ñu jàng fii techniquement mosu ko jàng macha allah métier loo mën ak loo mokkal te loolu lépp parce que avec déjà avec amour lañ koy defee pour fexe nu tailleur yi génn ci informel bi dugg ci formalisation si tout le côté nag ci formalisation parce que formalisation dafa yaatu formalisation ci sa atelier ci say kayit et tout ça ci sa métier nga am ci leneen loo xam ne lii formation boo xam ne bii wóor na daf lay jëriñ techniquement ci sa métier am na solo voilà te loolu il faut parce que mënatoo ni que damay liggéey à peu près moi parce que damay déjà seen problème muy tailleur yi mooy seen premier problème mooy mesure tailleur yu bari mënuñu jël mesure les 90% des tailleurs mënuñu jël mesure bâtiment lu ko yor fondement waaw bu fondement ba dëgërul fu mu jëm lim wax am na solo parce que jël mesure des fois mooy waral ngay ñawal nit ki muy ëpp wala muy raté parce que ñoom te bu mesure bi jubee ñaw bi boo ko solee ñu xam ne ñawal nañ la parce que bu ñu jël mesure dañuy à peu près da nga jël mesure naa fan nga bëgg mu yem waroo laaj fan nga bëgg mu yem yow yaa war a xam fan nga yemale avec tour de poitrine bi benn centimètre bi dafa war a serré dafa war a laal les parties intimes bu dee jigéen yëpp daf ko war a laal mais sa loxo war fa laal ci côté gauche nga ko war a téye ok mu jaar ci omoplate yi yooyu yëpp ce sont des techniques yoo xam ne da nga ko war a xam te ku ñëw dañ lay jàngal loolu yëpp parce que mesure bi poitrine bi boo ko amee war na la jox toutes les parties du corps yi nga soxla ci poitrine bi macha allah calcul poitrine bi boo calculer calcul de proportion daf lay génnee lépp li nga soxla mën na la génne sa tour d'encolure mën na la jox sa épaule moo la koy jox sa tour de bras moo lay jox yëpp li nga soxla macha allah li nga fi indi li nga indi am na solo torop ndax métier nit da nga koy jàng ba mën ko doyaluñu nag ci yow mais waxtu yi moo ñu tënk daf ñu xoj ndax dañu guddee commencé ñuy kontaan trop ci sa teewaay waaw di wax seeti rek loo si sànni après ñu jox tonton mu tàggatoo ñu yemale fi émission beneen wax dëgg moom xam naa ne même bu jaree beneen émission sax parce que li ma bëggoon ci question sax
lancé wuñ la ko quoi. mais on a vu que ce que dit l'adage en wolof li duuf ci nag bi xajul ci cin bi waaw mais donte nag xajul ci cin bi am nañ si ay yóbbal yoo xamante ne peut-être on dira à suivre pour une prochaine émission vraiment man bàyyi ma jaar foofu rek tàggatoo ndax xam naa ne waxtu ba jot na quoi vraiment ñu doon am contentement bu baax a baax ci janoox yow ci biir émission bi di ziare tamit di bëgg ci mbokku téléspectateurs yi ñuy doon baaxee seen i gët ak seen i nopp di ziare sister bi nga xamante ne vraiment defati nag mëni na kontaan di ziare li ñuy wax rek le monsieur le directeur bi nga xamante ne moo ñu wanale askan wi di ziare ñëpp ak bépp ndaanaan bépp kilifa diine di wax à la prochaine fois ci beneen nataalu émission les échos du tonton looy tàggatoo ana di leen gërëm rek di leen sant di ñaanal yàlla Jama TV yàlla na fi yàgg amiin yaa rabbi te yàlla defal leen si ay xéewal ba télé bi nekk télé bu mag a mag a mag a mag amiin ba fa télé yu mag yi àgg mu àgg fa te yàlla mën na ko parce que kuy door si baa ngay commencé wante nag fa muy mujj yàlla moo xam yàlla rek xam donc bu ñaan yàlla nag lañ man leen ñaanal yàlla defal leen lépp amiin ci barke Rasulullah di gërëm seen directeur bi avec accueil bi sérieusement on est content bien que li nga waxee ne li duuf si cin li xaju si wante nag lu duuf si cin li benn nag xajul si cin waaw dëgg la yaatal rek xam ne beneen yoon a ngi fi ak suñu kii te kontaan trop nag si émission bi parce que permettre ngeen ma mën a wax li nga xamante ne moom laa mën a génne dëgg la bien que lépp mënul génn waaw mënu fi génne heure bi moo ñu xoj na li si métier mi dafa yaatu dëgg la te xale yi ñu bari xam mais pareeguñu ci yow incha allah ak copie yi tamit bu mu ko fàtte ndax déedéet bu mu fàtte loolu waa kon suñu mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan ñi ngi rafetlu di kontaan bu baax ci seetaan bi ñi woote ñi dugg ñu ngi leen di remercier bu baax di kontaan ci dugg bi di remercier Cheikh remercier suñu tonton bi di jégaluwaat bu baax rek ci temps bi ñu toog ba léegi si donc ñuy rafetlu teewaay bi di joxe dig daje ci yeneen émission ci les échos du moment